wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi ci ñeenteelu guddi ci weeru koor 4e nuit du mois de Ramadan ku ci julli ñeenti rakka maanaam ñeenti rakka yi ñaari sëlmal lay am rakka bu ci nekk nga tari ci fatiha benn yoon soo paree nga teg ci xul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon muy 3 fois sëriñ bi nee na ku ko def incha allahu rabbi des na ko jégal bàkkaaram yépp balaa moo jóge fa mu ko doon jullee te des na ko bindal tuyaaba ci toll ne jaamu yàlla junni nit maanaam fekk junni nit yoo xam ne dañoo jaamu yàlla ba yàlla nangul leen seen julli yooyu noonu wala boog seen jaamu yàlla yooyu noonu tiyaaba dañ cay am yàlla dina la bindal lu toll noonu ci ay tiyaaba incha allahu rabbi di ñaan yàlla nangul ñu suñuy jaamu yàlla nangul ñu suñuy koor jéggal ñu suñuy bàkkaar boole it ci jaam yi nga xam ne danañu fekkee koor gi ay ati ànd ak tala ak man ak xéewal yaatu incha allahu rabbi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf